wax ne maam Mor Yacine mi nga xam ne mu jur sama baay ak maam Aliou Ndiaye ak sëñ Seyid ñoom ñëpp ñoo bokk menn maam ñii dañoo ne fii ñii ne fii kon loolu moo tax nu ñëw ci màggal gi sëñ bi am baaxam rek ne ma njëkk la wax waaye man waruma njëkk a wax kon nag loolu ñoo ngi ko ci sant bu baax a baax di ko gërëm di ci sant bokk Ndingler yëpp itam nun daal mënu leen a fay dañ leen di waaye ak yàlla ak sëñ Tuubaa mi tax ñuy jëf yàlla na nu leen fayal fay gi gën a rafet ci barke borom Tuubaa dikk leen di nag yàgg na lool dikk nañ fi ñaari tànk tax nañu ñëw fi muy dikk ci bisub sëñ Seyid bii siyaare si ko ak dikk ci dox si tànk mbokk ci dëkk bii nu war ko fee dox te nag yonent bi dafa wax ne kuy dox ak mbokk rëy ab tànkam ku ca joggi yàlla jégal na say bakkaar kon loolu moo tax nu jóg ñëw fii ci màggal gi ma ànd ak Assane Ndiaye mi ak Mbaye Ndiaye mi nga xam ne samay jarbaat lañ te ñu déggal ma lool kon nag loolu ak sant yàlla rek la sëñ Seyid mi ak sëñ Sow mi ak sëñ kii mii nag noonu mënuñoo wax ci moom ndax dafa woyof ba ku tuut sax buñ fi ñëw woyofaam ngi dana nu gaañ kon nag loolu rek lañ xam ci moom ku lewat la daal ku baax la ku bëgg mbokk la ku yaatu la ab julli nag bu mel noonu mënees na koo seeral bu baax kon noo ngi koy seeral bu baax loolu rek lañ xam ci Ndingler ba nu fi dalee ñëw ba fi mu ne ñun fi fekkoon ñu dem ak ñi fi nekk ñëpp loolu lañ xam ci ñoom bëggug bokk di ko doxal di ko dundal waaw kon noo ngi ñaan daal ci màggal gii yàlla na ko yàlla defal màggal gi gën a kawe ci màggal yi ci barke borom Touba ñu ngi ciy ñaan itam yàlla na yàlla defal seeral si seen suuf ci seen kaw ba mën leen di fekki ci barke borom Touba. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli ak Cheikhul Khadim ñi ngi nuyu bokk yëpp fi teew ak ñi fi teewut te amoon yéene teew fi di leen naanal jàmm ak yokk ak wér mu mel ne kon Serigne Souhaïbou Ndiaye mi nga xam ne moo toog nii ñu fekk si ko ci kër gi ta mu toog nii Serigne Seyid Ndiaye moomu Serigne Assane Ndiaye mooy waajuram man mii di wax ak yéen kon waajuram lañ ma tudde kon yaakaar naa su ma waxee fii dana am lu ma xam ci moom sama baay it ñëwoon fii yor daara ju mag sëñ Assane waajuram indi ko fii sëñ Assane Ndiaye mi waajuram sëñ Seyid Ndiaye mooy waajuram kon buñ ne sëñ Seyid Ndiaye rek doy naa yam ndax sëñ Seyid Ndiaye kenn la woon koo xam ne nii maanaam alxuraan dong moo doon yitteem aku njàmbaar bi mu déggee nag woote Sëriñ Tuubaa ba ñëpp da wuyu ji mu war fasam dem fekki Sëriñ Tuubaa xumaag am na ñoo xam ne jotuñoo dem gànnaar am na ñoo xam ne jotuñoo dem ci yéen waaye moom du ko xaarut ba mu ñëw daa dem fekki ko gànnaar ba mu fay demit tudd woon Seyid Ndiaye bi mu àggee Sëriñ Tuubaa ci am njàngale la daan njëkk a laaj bi mu ko nattoo fi mu toll mu xam ne kii de am njàng yëkkatiw ko ak njàmbaar it yëkkatiw ko ndax tool yeeg alxuraan ji lu mënoon la lool mu daal di koy mu xam ne la yëkkati ñëpp ko yëkkati muy woote Sëriñ Tuubaa kon mu daan na ko nu tudd mu ne ko Sayer Jume mu ne ko Seyid Ndiaye Seyid Ndiaye nag mooy ku amul bàkkaar te dootu ko am kon loolu la sëñ kon ki tibbal ñëpp may ñëpp moo ko may lim yor kon nag képp koo xam ne jaar nga ci feneen it yaa fa jaar waaye li ñëpp am ba téye ko moom ngeen am te gone yeeg mag ñi ñëpp dañ ko war a téye te bu ko defee mag ñi jiitu gone yi topp ci ñuy waxtaan ba seen ndonal maam li ñu yor ko baax ndax loolu kat yombut waaw loolu kat yóbbu bu doon jamono jii tey yoon wi dana xat lool waaye ba mu koy wuti nag metti woon na lool kon nag loolu lañ doy naayam ci Serigne Souhaïbou Ndiaye moom it wax dëgg yàlla ci loolu rek lañ ko xam muy ak njàmbaar jàng ak doxuk bokk waaw ak lewet lool kon nag ñi ngi ñaan ñu yàgg leen fee fekk lool ngeen yàgg koo màggal xéewal yëpp suñu borom boole nu ko ñun ñëpp bi jaay si na barke Cheikhul Khadim te Cheikh Mamadou Bassir. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu ñi ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp di ñaan Serigne Mountakha Mbacké yàlla yàggal ko fi wéral ko fi ci barke Cheikhul Khadim naal wi mu naal yàlla yeggale ko ci barke borom Touba
di nuyu Baye Soy mi ak njabootam gi nu fekk si di sant sunu baay bi ñu àndal di sëñ Aliou Ndiaye mi ak sëñ Assane mi ak bokk yi fi teew yëpp di seede ci Baye Soy mi taalibe goo xamante ne bii ne kenn wérantewu ko ndax sëñ Cheikh Ndiaye mi nga xamante ne bii ne mooy xalifa sëñ Sayib Ndiaye gis nañ ni mu toppee ci moom ànd ak moom def ko muy magam di sëriñam mu xoole ko sëñ Sayib nga xam ne fépp foo xamante ne bii ne ak bokk nekk na fa bu bis bi ñëwee dafay yable yónnee fa ay ndawam di sàkku maanaam ñu ñëw di teew njabootam gi nga xamante ne bii ne bu ñu ñëwee kenn ku ci nekk la ngay liggéey da lay wax ne la bàyyi liggéey bi ñëw ci sa bisu maam bii ndax maanaam liñ ci jublu lii moo di jaamu yàlla ndax maanaam tey jii boo xoolee bokk yëpp a fi daje nga xool ne xam ne fi mu toll nii kenn du laajte kenn wala kenn ku nekk boo ko laajtee mu ne la bërëb sàngam laa dëkk ñu xoolante bëti yërmande loolu moo di jaamu yàlla ñu nekk di bernde di jàmmoo di jàng alxuraan comme ni ko sëñ bi santaane naal fi naal wu rëy woo xamante ne bii ne bugguñu lenn lu dul maanaam ni ko sëñ Muntaxa santaane wekku ci diine ak lislaam loolu la Baye Soy mi bëgg ñuy ñaan nag maanaam ci kàttanu yàlla na yàlla yokk fanam ñu yàgg koo fekk fii ci bis bi ci barke Serigne Touba ci kanam njabootam gii waaw sant nañ leen bu baax a baax a baax gërëm nañ leen lool tamit. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu wér a wér ñun nag sëñ Soy moom wax ci moom dañuy xaw a kii ndax moom fi mu ñu tolloo tax waaw moom nag wax dëgg yàlla ak mbaaxam ak laabiram ak bëgg mbokk fu mu nekk rek maanaam doxu mbokk moo ko fa bàyyi waaw am yërmbaane lool ci njaboot gi nag waaw kon nag dañ koy ñaanal rek suñ borom guddal fanam yàggal ko sun kanam lool may ko ak wér waaw ci yàggal ko lool ci kanam njaboot gi ñu ngi ko koy ñaanal gudd fan ak wér ci barkeb Cheikh Mamadou Lamine jërë ngeen jëf. ginnaaw bi ñu sant yàlla di julli ci yonente bi di sant suñu ñaari waajur di sant sëriñ bi ñu dajale fii ci dëkk bi muy sëriñ Sayid comme noonu ko kilifa yi waxee rek sëñ Sayid moom li ko indi woon fii mooy liggéey ak jaamu yàlla jàng ak jàngale moom la fi nekkee woon ba wuy ji boroomam sëñ Assane mi mu battale woon dëkk bi mu wutu woon ko fi nekk fi jëmi sëñ Sayid loolu la fi nekkee woon mooy liggéey jaamu yàlla jàng ak jàngale moom ci lim nekkoon tënku woon ci samp ci ak njabootam yar leen ci mooy liggéey ak jaamu yàlla jàng ak jàngale àll ba jàkka ja ak tool yi moom ci loolu la tënku woon te njaboot gi fi bàyyi ci loolu leen tënkoon ginnaaw bi fi sëñ Assane nekkee it ñi fi nekkaloon ñëpp ci loolu leen tënkoon sëñ Bassirou Ndiaye mi ko fi wutu woon it ci loolu la nekkoon sëñ ma jëmb mi ko fi wutu woon ci loolu la nekkoon ba tey sëñ Cheikh mii fi nekk ci loolu la nekk ak jëwrinam ji fi nekk muy sëriñ Soy bu nga xam ne moo nekk ci digganteem ak taalibe yi ndax mooy jëwrinam fii ci Ndingler mais mooy jëwrinam ca Touba lépp loo xam ne moom la ñuy liggéey ci kër gi moom mii mooy jëwriñ ci fépp mooy dem ci sëriñ bi mooy ñëw ci sëñ Cheikh moo ñu jottali it ñun taalibe yi ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm ci taxawaay bi bis bi nag bisub ñaan la bisub jaamu yàlla la bisub jokk mbokk la bisub rafetal la ndax amaa jëmmi maanaam daje gi ñu fi daje di ñaanal ñi fi nekkoon ci liggéey bi ñu fi nekkoon di liggéeyal Serigne Touba ak yàlla lii ñu fi daje nii rek dafa am solo mooy jokk mbokk ndax am na ci ñoo xam ne at ba weer wi del si déwén la ñuy gisante kon su dajee fii di fasante di jokk ak mbokk maanaam te jokk mbokk dafa am solo ba yërmaane dafa nekk ci biir kon bu dajee jataay bu mel nii dañ ciy sant yàlla bu baax a baax a baax a baax sëriñ bi nag mi ngi sant bokk yi ak taalibe yëpp ndax moom wax dëgg yàlla li ngeen seere rek loolu moo nekk ci moom ak taalibe ak mbokk da ko jaral lu ne waaw ne xam naa bu doon jëmi boppam kese la kon moom du sonn waaye nag taalibe yi ak mbokk gi moom jaral na ko lu nekk ñu ngi koy ñaanal fan wu gudd ak wér suñu borom defal ñu mucc ak xéewal defal ko képp ku fi teew. sëñ Sayid nag comme li ci sëñ Assane wax rek maanaam moom li góor yàlla yëpp am moom la amee ndax ba
nit ñi jógee di sàkku ji ñu baax ñi bañ jógee di sàkku ji dafa jógoon sàkku ji ko ñëpp fekk na sëñ bi xumaag fekk ko Sarsara te sëñ Sarsara moom ñëpp xam nañ ne sëriñ bi mu fiy nekk dafa fekk mu dem ci géej gi ba ñibbisi foofa dafa wax ne ku ko fa fekk liñ defal ñooñ ñi demoon xare ba dara ñooñ moom la lay defal inaa la si na ilaa Sarsara xas-xasadoo siyaari faaraxu daari ne aw saara foofa dafa liggéey ba suñu borom fay ko mu yor ak payoram ku ko fa fekk daa tibb jox la waaye digu la compalu la sëñ Sahin nag yaakaar naa ne fa ñëpp demoon fa la demoon sëriñ bi may na ko loo xam ne waxuma la ay sëtam waaye ay sëtaatam mënuñoo dundee li ko sëriñ bi may da ko defal saxaadatu daari nag mooy àdduna ju faju ak alaxira ju faju sunu maam fàggul nañu ko kon yàlla nañu suñu borom dugal ca loolee defal ko képp ku fi teew wasalaamaaleykum wa rahmatullah ahousu billahi min asheytaani rajim bisimillahi rahmaani rahim wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa salama tasliman jërëjëf Cheikh Mountakha ibnu Sëriñ Bassirou Mbacké waaye bu loolu wee ñu sant kull ko toog fii ci jotaay bi ak kull koo xam ne dugg na oto jëm si Ndingler te jëmmi bis bi rek a tax ndax lii dafa rëy am ay mbana yomb na wut nag yomb na wut xar yomb na wut soob léegi la ca dem lépp yomb na waaye nit ñi am leen dafa jafe ba xam ne si nii ku dagg ci yitteem lu toll ne tarfatu lay ni mu may la ko ci yitteem kooko jar na sant ba ñëpp di ko dégg kon nag ñii toog ci ëtt Baye Soye bii Baye Soye nee na mi ngi leen di sant di leen gërëm di leen jaajëfal xam ne si nii moom amul dara lu mu leen mën a fayee waaye yàlla ak Serigne Touba Xaadimu Rasuul mi xam ne ak maamam ju baax ja xam ne dem na fa góor yàlla yëpp demoon nee lu am yàlla na ko bokk ak yéen ci bak Serigne Touba. Baye Soye mii mënumaa wax ci moom ndax Baye Soye Baye Soye Baye Soye bëgg lu baax Baye Soye moo bëgg lu baax Baye Soye lu baax rek moo ko ñor barke Sëriñ Tuubaa du caaxaan Baye Soye lu baax rek moo ko ñor dara ñoru ko Baye Soye lu baax rek moo ko ñor Baye Soye ci li ma fàttali ko man fii ci dëkk bi ca sama maam ma jëmb mi ma xam ne ci laa tàmbi ràññee Baye Soye ci la takkoon ak laxasaay Baye Soye bu xiif na Baye Soye mar na Baye Soye jëw nañ ko fii ci tool yi Baye Soye de bu liggéey jotee mu topp sëñ Bass Ndiaye mii xam ne amutum xëy amutum ngont waaw mu topp laxasaay ko takkoo rek topp ñaari xale yi tuut tànk ba maag Ibrahima Ndiaye mi rek ñoo ne ci tool yi maag Ibrahima Ndiaye mi rek ñoo ne ci tool yi gone yi gis ñu daanaka la yàlla xam doy na waaw may jàpp ci machine bi Ibrahima di jàpp ci lab fas wi sama baay fu sëñ Bass Ndiaye soññee sama baay takk na liggéey ndigam li topp ci ginnaaw sëñ Bass Ndiaye amatul lu muy bëgg amatul lu muy bañ xanaa ndigal loolu noppi sama baay nii la doxee ci ginnaaw sëñ ma jëmb ci ginnaaw sëñ Bassirou Ndiaye ba nim ñibbee àjjana waaye sëriñ Bassirou Ndiaye su yàlla suñu borom doole ay leeram góor yàlla dëgg ngi noonu góor yàlla dëgg mi ngi noonu mooy sëriñ Bassirou Ndiaye yàlla na suñu borom dolli ay leeram yàlla na suñu borom oy fa suuf ci kawam ci kattan yàlla yonti baax suñ Tuubaa waaye sama baay Cheikh Mbacké Ndiaye mii yàlla na suñu borom guddal aw fanam te wéralal ko te dëgëral ko waaye baay Sohibou Ndiaye mi nga xam ne di jëwrinam yàlla na ko suñu borom kattanal ba ndigal lu ñu ko jox yàlla na ko mën a jëfee ci bijaay Cheikh naal Xadim Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul Baye Soye da dëwu dara loo xam ne ndigalu sëriñ bi la da ciy dem ba jeex tàkk jaral ko lamb poosam wala bu ko amul dana ko dem lebee ko dugal ko ci ngir ndigalu sëriñ bi kon Baye Soye ñun de ñu ngi lay sant di la gërëm di la boole yàlla mi xam ne moo mën a fay ndax doomu aadama ci boppam suñu borom daa am nu mu ko bindee waaw bu kontaanee mën naa sant waaye bu meree dana léeg-léeg mu num tuddati kon yàlla mi xam ne moom xamut ko mer xamut ko kontaan moom lañ lay boole yàlla na la fay ci barke Sëriñ Tuubaa ndax Baye Soye moom lu baax rek la bëgg Baye Soye xamewut gone xamewut mag xamewut pël ba xamewut naar ba xamewut sarxool li xamewut bambara ba waaw boo xasee wax aslam te nafsi Baye Soye loo nekk na ca loo nekku ca waaw mbirum sëñ bi nag boo ne ci cocc nag Baye Soye la mu doon def moom bàyyi na ko spécial ànd ak yow ci sëriñ ba sëriñ bi jeex tàkk waaye leen lu sëriñ bi nag mënoo ko caa yóbbaale Baye Soye ci lii laa ko xam ci lii lañu nampatal ci lii lañu nampatal ci lii lañu nampatal ci lii lañu nampatal bañ tey xëy toll nii waaw Baye Soye sëriñ bi rek Baye Soye sëriñ bi rek nga ko mën a rëbbee jàpp ko waaye lu sëriñ bi boo ko ci rëbbee doo ko ci jàpp waaw kon nag mbokk yi maa ngi leen koy seeral Baye Soye sëriñ bi rek la bëgg lu du sëriñ bi ku nekk ci sëriñ bi nekk la sëriñ bi ku nekk ci sëriñ bi waaw kon nag ñoo ngi ñaan ci kàttanu yàlla
ak yonent bi ak baaxu Serigne Touba Xaadimu Rasuul ak barkeb sunu maam yu baax yi ñu tëddoon fii ci penc mii nii lu ngeen fi waaye ñëw ak tànk bu mu fi mën di jóge ak fu mu ko mën di ak aaju ju mën di ak feebar bu mën dendi yàlla na ko suñu borom saafara ci bi jaay Cheikh Naal Xadim Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul waaw maa ngi ñaanal nag gone yi xam ne sama rakk yii rakk yu baax la am wóor na yàlla duy jaxaan rakk yu nekk jàmbaar rakk yoo xam ne ay garmi lañ rakk yoo xam ne ay solidarité lañ waaw nangoo liggéey nangoo jaamu yàlla gisuma leen ci dara caaxaan liggéey rek laa xam ci ñoom waaw liggéey rek laa xam ci ñoom liggéey jaamu yàlla laa xam ci ñoom maa ngi ñaan ci kàttanu yàlla yunti baax Sëñ Tuubaa ci barkeb xarlan xasanan wa maa tuqaddimu li anfusikum tudd doole Cheikh Bachir Mbacké doole Cheikh Abdoulaye Mbacké sama yaakaar tey ëllëg li ngeen yuutu yàlla na ngeen ko jot ci barkeb Sëñ Tuubaa yéen ay jàmbaar yéen ay gor man gisuma leen ci lenn loo xam ne si ne dañu gis danañ ci xeebee liggéey jaamu yàlla liggéey jaamu yàlla liggéey jaamu yàlla rek laa xam ci yéen kon nag li olof di lépp léegi moo ci nekk li duuf lépp xaju ci cin wi te xam naa ne am nañu toog ci jotaay bi te xam naa ne war nañ ci sànnee kàddu lu ci dëng lu ci jub ndimbalu saa borom la yàlla mi rek la waaye lu ci dëng la matek di doomu aadama la te xam naa doomu aadama moom noonu la ko saa borom bindee kon maa ngi jégalu ci kàddu yi bu baax a baax di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu bisimilah maa ngi leen di jégalu te li leen jéggal ci barki yonent bi ak sëñ Tuuba ak Cheikh Ibra gis nga li kii wax soo yi bu mi ci li may njëkke li ma booleeg moom du man du moom ca suñuy maam ba ci suñuy waajur moom mii maag moom ñu dëkkaat fii di ànd ma ne ci kër gi de man lu ma mën a def rek ci ndengaleer gi laa ko def fi laa xam fi laa yaru ba nii ma toll tundu gañeeg bii mënuma fee wax leneen lu dul ndax moom laa gën a xam ndax fi laa yaroo fi laa juddoo yaroo fi ba nii ma toll ba samp kër ba jële soxna ci biir gañeeg gii kon xam nga ni gañeeg xam naa fi kii it xam na ma xam naa ko ndax sama baay ak baayam mburoog soow lañ meloon de billaahi wallaahi te ñoom it dañ koo fekkoon ci maam Sayid ak Bukar Tudaan dégg nga soo yibu hop ni ma la joxe sama xol ak sama njaboot bàyyi naa la ak yàlla ak yonent bi ak sëñ Tuuba salaamaaleykum suñ diggante yàlla rek a xam mënuma ci dara fi ma la dugal ci sama xol bii nga dugal ma ci sa xol yal nañu yàlla jàppale billaahi wallaahi taala sama lépp ba ci sama njaboot jébal naa la ko aduna ak alaxira wóor na ñëpp wóor na la yow mii kon ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam ñi ñaan ci yàlla jotaay bi yal nañ ko def ay jotaay li kii wax ci rakkam yi nag loolu rek mooy mën a am ndax wax dëgg yàlla buñ ne ku la jur ñu ne sëñ Soy Njaay duñ yaakaar ci mooy lu baax rek kon nag baax googu ngay wax ci ñoom yal na yàlla continuer mbaax googu ñu nag ñu ngi sant ñëpp ñu ngi gërëm ñëpp ñu ngi gërëm it sëñ bi bu baax a baax yàlla yàggal ko fi bu baax a baax ndax ni fi ñëw nii moo leen fi indi ak mbaaxam rek la li kii wax nii sëñ Soy utul séeréer bi wolof bi moom li nga wax rek képp kuy taalibe rek boole na ci xolam ñi fi indi ñu fi ñëw ñu bëri moo leen fi indi kon yal na yàlla yàggal ko fi li kii wax ci sëñ bi itam sëñ bi ko sëñ bi indee fii li mu bëggoon mu def ko def na ko bu mu wax ne sëtam yi rek ñëpp ay jëriñu ci li mu indi fii bëri na ñoo xam ne dugg nañ ci diina ji tey sëñ Soy Njaay leen ci dugal loolu moom ci tund wi yëpp te loolu rek la fi doon liggéey te loolu taxoon sëñ bi indi ko fi waaw doolu emul ci sët yeeg doom yi rek de déedéet dafa yaa fu ne la dem séeréer yeeg pël yeeg ñëpp bëri na ñoo xam ne ñi ngi ci diina ji tey sëñ Soy leen ci dugal kon nag fa tabaarakallaahu ak maamam yal na yàlla yàggal ko fi kontaan nañ bu baax a baax luñ fi indi luñ fi def rek xeeb nañ ko diiru nag ba mu commencé ba léegi ñun fii rek lañ xam bu ñëwee ci këram gi la ñuy yendu booba ñuy dem te bañ ko commencé ak léegi bu dee mos nañ koo tar day bëriwut lu ñu am ay itte su amee lu itte yi tar dana ñëw teew fii ci këram gi te moom mi moo ñu ko ji kon yal na yàlla yàggal ko fi njaboot gi yal na yàlla barkeel leen yal na yàlla barkeel njaboot gi ci barke alxuraan moom mi yal na ko fi yàlla yàggal lool te li ngay wax ne dafa laxasaayoon topp ci ñii walaay danañ laxasaayu topp ci ko am lim leen lebal walaay danañ ko fay kama yu daanu rek lim leble rek danañ ko fay wallaahi lim doon laxasaayu du dem ñi di ko wax billaahi danañ laxasaayu topp ci ko am bu xolam sedd
maa la wax li yal na fa yàlla def jàmm ñun ñëpp ñu fekke ko kontaan nañ ci moom bu baax a baax jërëgéen ji li ñuy wax rek doon na sëkk waaye dafa ne il faut nga wax ci rek ñu sànni ci ay kàddu yal na kii ndax ñi fi jóge nii dem yal na fekk leen àjjana ci yéex leen faa fekk te da lañ leen fa fekk yal nañ leen fa yéex a fekk waaw njaboot gi yal na yàlla barkeel leen yal na yàlla barkeel sa njaboot gi ba nga muurloo ko waaye wallaahi li kii wax nii danañ la ko defal waaw yal na yàlla jàmm jërëgéen jëf tabaarakallaahu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yéen bokki jullit yi bokki taalibe yi góor ak jigéen mag ak ndaw ñi ngi leen nuyu nuyoo ba gën a tedd gën a rafet noo ngi leen di jaajëfal it ci bis bi tedd bi nga xam ne sun maam ju baax ja moo na ko fi bàyyil nu di ko woote te bëgg ko bokk ak jullit yëpp ak taalibe yëpp sëñ Sayid nag moom li ngeen ci wax noonu dong la ba ñëpp jógee daa jóg bàyyi ay waa këram bàyyi ay toolam bàyyi léppam nee na kare ba muy dem ci sëñ Touba bàyyi ñaase mi ak sama bàyyi ay tuut tànk lañ bàyyi Modou gi bàyyi sëñ Fallou gi ñoom ñii nga xam ne mooy kër gi ma woon gannaaw booba sëñ Bass daan wax ci sun biir waxtaan di ko waxtaan ak noonu danaan mooy taw gàddaay sëñ bii gàddaay Fallou moom la àndaloon ba xaajale mu jël ab përuñ fekk daal wuli lu aw loo nag walloo baraay la ca war lépp mu def ko ci gàcc ko ci kaw loowi fay sërdi bi mu di ko jiital moom it muy dox ak tànkam topp ci nawa sax mag ñi ne dem na ba jub sar dëpp wañu waaye taxul sëñ bi moom wuññi ko daa dem ba ca sëñ ba nuyu ko ba sëñ bi dalal ko ba ca suba sa mu ne ko am na loo àndaloon de nañ ko jëli moom sëñ Tuubaa ci boppam ne ko am na loo àndaloon nañ ko jëli mu daal di fayaat kooku mu dëpp mu topp ko ba mbëbu jiitalaat na wa yóbbu sëñ bi door ko woowaat ca kees ne ko noo tudd mu ne ko Sayer Jom mu ne ko Sayer du tur Saxit nga tudd waaye digal naa la foofee nga nekk boo demee na nga sax ci jaamu yàlla jàng bay julli loolu bi muy dox ba agsi fii sun bokki seeneen yi dëkk kër këbu yow doo xam nga ko ñooñu lii nu dox tey Ndingler muy suufu su Ndingler ñoo ko jox sun maam fekk nañu gor ko ba mu tëdd wala bu tëddut it ngat nañ ko ba mu def benn digg boo xam ne ñoo ko moom ñu ne sëñ Seydi lii boo ko xeebut jox nañ la ko addiya mu waru sëñ boobee seen waxru fasam mooy soxna si ma doon nuyu fi te ñëw fi ca la bokk waaw mu ngoog mu ne mu waru fas ñu koy wër di ko wër ba lépp mat tool bay ñaase bii dong ci xur wi moom dong lañ fi gor li ci lépp àll fekk na àll boo xam ne gor nañ ko ba mu tëdd ñu jox sëñ Seydi ayet mu ne nag moom xool na soose ginnaaw moom wut alal andiwu ko fi wut lenn andiwu ko fi fa mu jaamu yàlla la bëgg te yër na soose nangu na ko kon fii lay dëkk loolu mooy Ndingler mu nekk fi nag ak sëñ Malick Guèye nekk feek sëñ Baye Baara Ndiaye fii ci baag nekk feek sëñ Massaye ñi sant Cissé te nekk Darou Cissé gii nekk feek ñi sant Fall te nekk sëñ Fallou Fall Darou Fall waaw booba sëñ Xaas ñëwagu fi sëñ Xaas gannaaw bi la fi ñëw sëñ Thierno Boussa gannaaw bi la fi ñëw ñooñu sëñ Fallou ne damaa bëgg ñu dem ci tund woowee nekk fa docteur yi baatin koo xam ne buy ñaan loo fa yóbbu lu mu rëy dala koy delloo ba noppi te du tee ñaan nga nangu ñoom mooy accu gii ak ci ak sëñ ak fii ngeen ngi new ñooñu ñoo doon natt koy sëñ Seyid fii ci tund bi
mboolem lu fi nekk nag ak ku fi mën a doon nag da nga dikk mu fekk si ko fi mu dagg dara jox la ne la yaag say bokk féete leen ne dëkk bi li muy rii genn kër la woon genn kër ñëpp ñi sant Guèye ñi sant Ndiaye ñëpp ci genn kër googu lañ ne leen jël muy dem nag ba tas ba séddale dëkk bi léegi ne séddalewu ko sax dane daa tëdd ba guddi ñu ne ko dëkk baa ngi fii ci kanam jële léegi ñuy wax gent ak sanc kon léegi dëkk baa ngi fii ci kanam te booba suuf si lépp moo ko moom mu daal di koy nattoo mag ñu xarañoo na ngi fi ku ñuy wax Baye Xumtoob ku ñuy wax Baye Jabel Guèye Baye Demba Guèye Baye Cheikh Demba ñooñu mag ñooñu woon ñoo fi yoroon ay goj natt penc bi daanaka sew ma defatu ci dara ay goj lañ yor nattal ko seen bopp ba mbedd yi lépp génn xanaa yàkkali lañ ci def de waaye mbedd yi lépp moom sëñ bi ci kanam sëñ bi lañ ko natt lépp génn lépp mu def ko waaye nag ñam analoon dañoo gore muy ñi nga fa nekkoon ay jarbaatam ak ña ko yaaroon jébbalu ci moom ak waa tund bi ñi nga xam ne xam nañ ko baax te jàpp ca ñëpp moo taxoon lam bëggoon ma mënoon ko def loolee la ñu dimbalee bu sëñ Seyid jàllee sëñ Assane mi nga xam ne mooy sunu waajur ma ne ba ma amee juróom-yaari at sama néegum ndey ma nga mbos ñii toog ñëpp samay rakk lañ ma bokk ndey sama baay ñëw fa sama maam ma dikk ne ñu tëdd ba bët set sama baay jaar fi jàll mbos fa ba am na dëkk buñ góor fii muy mbos ñu del fa sama baay ak lu mat fukki donga ak ñaar yoo xam ne fii lañ dëkk kon loolu mën naa tuddutu ya daanaka day guddal Cheikh Guèye Jabel mii Cheikh Guèye Jabel Baye Elimane Guèye Baye Aliou Ndiaye Baye Badara Ndiaye ca Touba Baye Bass Jama mooy soxna si taxawoon fii léegi baayam Baye sëtam a ngi ci biir mbooloo mi ak ku ñuy wax Baye Bass Jaara ñooñu matoon nañ fukk ak ñaar Cheikh gi mii tey di borom bitik mu ci gënoon di gone ñooñu lañ booleeg sama baay ñu ne dëkk ba amoon na doomi baayam jox Baye Samba Ndiaye moom lañ ko boo demee ne yor dëkk bi yow Seyid yow Assane na nga dem ci jàkka ja ak tudd doom ya ak soxlay taalibe ya mooy ndengaleer gee tey ca mbos ba nga xam ne sama maam dem na nag ba toll ci magum juróom-ñaar fukki at juróom-ñetti fukki at jëm kaw xane doole ji wàññi ko na la door ne sama baay nañ ko jëleli andi ko mu ñëwaat fii ci ndengaleer fekk boobu bàyyi ma jëm rek fi ne sëñ Bass ca daara day jàng Baye Laye Ndiaye rek sëñ Bass Baye Mën Ndiaye Baye ceeb booba ñoom ay gone lañ ca na mag ña waxe waaye booba sëñ Bass Baye sëñ Bakke Ndiaye ñu ñëpp ñu nga njaarim di jàng bi nga xamee ne yàlla dogal na sëñ Seyid wàccam liggéey ñoom bañ demee ci sëñ bi ba yeesluwaat ba noppi ci ëllëg sa ba mu ñëwee ba am ñetti fan daa di boole lim am ci jur lim am ci ay ak njaboot lépp dem na sëñ Basiiru lii laa amoon ci àll lii laa am desewoon ci ay doom jébbal naa la lépp ku mat a jàng ku mat a dem daara tarbiya daanaka kër gi kërug tarbiya la du kërug jàng daanaka nun suñ kër baay gi tarbiya lañ doon def benn doom la amoon comme si jox muy rakk sëñ daam ñu ko wax Touba Ndiaye moo jàngee woon njëriñam waaye daa mujjoon njàng ma xam naa rek la sëñ bi liñ lay fàggul ak liñ war a def du bokk fu ne mu di fa dem bu mu njàgg ñu jëli ko ñu topp ko ba gis ko indi ko fii la faatoo rakk sëñ daama ñoo bokk ndey ak bay moom la Assane Ndiaye tudde doomu jooju kon sëñ Assane lu dul woon yàlla yonante beeg Sëriñ Tuubaa ñoru ko su Mbàkke masaane salaamaaleykum sëñ Basiiru Mbàkke nag at mu ne dana fi bu fi ñëwut ñaari yoon dana fi ñëw moom loolu ñëpp xam nañ ko bi nga xamee ne yàlla dogal na sëñ bi dem na ba wàccub liggéey mu daal di sëñ Moustapha Basiiru wuutu ko sëñ Moustapha Basiiru noonu la doon def bu ñëw gàngoor lay àndal tund bi yàpp fii la ñuy ñëw ci kër gi yendu comme ni ma def yendoo berle ba ngoon jot sëñ bi daal di gont dem dëkk bu ñuy wax fii ci
Kirpo ba tey ñooña sam saar ma dendal seen baay ci cheikh yooyu la bokkoon Moustapha mu ngoog Kirpo googee fa lay jàll fanaan fa bër ëllëg ci midi la fay door a jógewaat ñëw ngir ngi néew gii ke sëñ lay kan bu fa jógee nag nit day daal di ñibbi moom sëñ Basiiru di ko def moom it ci doxaaniyam woobee di ko dox ba yàlla dogal mu wàcc liggéey sëñ Moustapha Basiiru toogaayam moom it di doxal noonee bàyyam doon dox mi di ko dox di def ngan nga di ko def bu mu jàgg mu ne sëñ si Asan damaa xam ne yow ngan gi léegi dafa dees man ñi ma àndal seen bakkane leen moom foo xam ne ndox mu sedd amu fa wante deret amu fa yaatu amu fa duñ fa mën a tàlli te yéen lu ma leen digal ngeen def ko lu ma leen tere ngeen bàyyi ko kon naa kër ga ca ngeen ngi new laa bëgg su ma leen joxatee bis bi ne maa ngi ñëw ku mën a togg ba añ na ko togg ku mën a am ganaar na ko indi ku mën a am xar na ko indi lu waaye mën a am na ko indi buñ fattasee ngan nga dana wayef mooy këru ngeen ngi new yi tey ñu teg fi bàyyi lay kan moo jur baskan moom la sëñ Basiiru daan yónni ci taalibe yi ne ci tund bi ñi nga xam ne ñoo ne ci tund bi loolu bas moom lañ ko ci dooleel ndi jamonoy doxe rek lañ ko doolee waaye sarcement boobu la bàyyam yoroon ko amum tudd boobu amul sax watiir day luyee watiir bu demee borom xew wa day daal di wañu ko moom ñibbi borom xew waay takkaar watiir yóbbu ko tey basa ngeen yor ay oto moo tax nangu ndigal doo nga am solo ndigal moom doo nga am solo kon ndég sëñ Assane moom loolu laa ci xam nangu ndigal ak jëfe ko ak bëggi bokkam daana def Kajoor gi par at la fi dem at mu ne bu nawetee ba nawet bi jeex mu waru fas ànd ak Seex gi Jabel wala mu ànd ak sëñ kii najaayam sëñ Jang mooy yenu walis wi yor satala gi muy fana dox di dox ak yendoo ko fanaan ba dem Kajoor wàcc ci kër bàyyi seere tàñ ak ñoom bu fa yendoo fanaan bu bët setee mu dem kër bàyyi ma jëm bu bàyyi gone yi sa tàññang ba tey ay doom yi bàyyi lañ comme sun njayin gi ni mel rek di ko toppar kër di fanaan ak yendu di fanaan fu mu yendu kooko ganal ra yóbbu gàtt def la ca war ba daana fa am weer wala ñaari weer ci lépp toppatoog bokk rek kon ñooñu mënu leen a jot lu nu daw dan na war a làbbali noonu waaw dan na war a làbbali man nag la ma amee ndimbal nekkoon naa ci àll bi di liggéey doo nga ma taxoon a jóg nag waaye ba ma demee ba ca àll ba daa mel ne dañ maa déy ne ma yow kat fokk nga liggéeyal sëñ Tuubaa fokk nga liggéeyal sëñ Tuubaa téeméeri taalibe wala junni taalibe yoo xam ne da ngeen a daje ci pression comme ni ñu def ñu naa ne di waxtaan ba ne noonu de xam naa mbooloo mi diw rek na mën a jiite diw moo na mën a jiite maa ku ñuy wax Seex gi Baay Faal mi ngi Tuubaa gii moo président daayira ba moo jiitu man maa ca topp ak Baye kii bu ma ko waxee xam na ko sëñ Xadi bëcc lañ koy wax Sëriñ Gueye moom mi ba tey mooy kër gi ma jàkkaarloo kon moom it doxin gu rafet la fa doon dox ba fi ne njabootam googee sax ba fi mu ne am nañu fa ne sëñ Bass Ndiaye li tax ma laxasoo ak moom damaa daan gane si Casamance su ñëwee waa daayira yi ñoom ñooy def ay muuma ñëw sama kër ñu takki rajo ñu fanaanee jàng ba 3h30 wala 4h nu ñaan sëñ bi ñaanal no ñu dajale seen i addiya loo xam ne dana dem ci ay 150 000 wala 200 000 jox ko mu ñibbisi këru njaareem gi ci lañ ko defar këru njaareem gi waa Ndingler moom tey ci lañ ko defar kon sëñ Bass lépp lu masam ci sëñ bi la ko delloo te nun dong la na defar nag defarul kenn la ca topp ànd na maa ngi moom guddi ànd na maa ngi moom bëccëg bokk na maa ngi moom ci lu ne def bokk nañ ko def ci te sama waajura ñu bari sax dañoo defe ne sëñ Bass sama maga waaye booba nit ki bu ñu leen naree dimbalee il faut ñu am yeneen yoo xam ne dañ la koy làq te am yeneen yu ñu la wan nii ko sëñ Mourtala waxee ne buñ masaan dem tool boobu leen ne xëy leen dem tool sëñ Bass xëy yónni donga ku ñuy wax xaadim doomi Bass Ngoma xaadim Ngom dama la woon sëñ Sooy
ma dikk mu ne ma damaa bëggoon na ëngoor si takkal ma fas wi de noonu ànd dem béréb sangam te ñëw bu ñu xasee laab fas wi toog ci kaw saret bi fas yi moom du añ duñ añ fu nu àgg mu ne ah añ baa ngi ci kanam loolu lañ ànd di ànd ak moom ci loolu ku ñëw mu teral la mbàkke xay mu pël beeg séeréer beeg lu mu làmb ci poosam bii taraj ko rek bu noppee noonu la koy baaxee ñu jox la ko kon kooku yàlla na ko yàlla fayal la ca topp sama digg ak moom ba tey kere ba ma yóbbu penku juróom-ñaar fukki ojaaj fii ci tund bi fii booba Souleymane Ndéné Ndiaye mooy premier ministre bi Daba Diouf mi booba maire la ba tey ñoo liggéey ba bam ak tànn kilifa yi ba boole ci sëñ Bass mi bind leetar ba jox ko Xaadim Njaay borom dëkk ne ko jox ko sëñ Bass yendoo leetar ba fanaana ko ba suba mu xëy woonu waaw dëkk bi ñëpp ne leen man ka dañ ma fee ne leetar boo xam ne mbindum tubaab lañ ko bi te xamaguma lu ci nekk kon Xaadim damaa ba nga jàngal ma ko Xaadim day ko jàng ba mbaag ne ko ah sëñ bi de lii di xanaa cant la lii de daa mel ne dañ ne juróom-ñaar fukki julit yoo xam ne ci tund wi lañ nekk di ay kilifa lañ leen ne war a yóbbu penku te yow ci nga bokk mu daal ne tekk ba mu yàgg mu ne ah penku ne ko waaw mu ne ah man de wax dëgg yàlla laal bi ma fa toog mënuma ca jóg waaye liggéey bi noonu ñett noo ko seex lu ma mënul man seex lu ma mënul sëñ Bass man sëñ Cheikh mi war na ko man lu sëñ Cheikh mënul sëñ Sooy mi war na ko man ndax seex yow man nga ko seex na ko man de Mbàkke man na Njaay li la gàllankoor moo ma gàllankoor man mii de sama yaram dama ci yëg loo xam ne yaakaar naa mënu maa yëg ak ci baaba yoo mu ne gees daa ne sooy bu kon de yaa fi sës ma ne ko man ne bu dee ndigal attan naa ko bu dee ndigal rek attan naa ko ñi nga xam ne samay soppe lañ bañ génnee kenn kuy damaa daw dab ne ma sëñ Sooy wallaahi li nga wax bu ci arrière mokk maa leen yaar rek nit moom yaar rek ko dal doomam jim jur ab xaritam ñaar ñi rek ku seq damay tàggu na sama njaboot ci guddi gi laa leen di woo luñ ma wax bu subaa sëñ bi dinaa la ko wax ba ma wootee ca Fuuta Ibrahima mii lañ jot ma wax ak moom mu am kàddu yu mu wax ne ah saa bay lu ko war a yóbbu penku saa bay dafa am lu ko war a yóbbu penku boo demee comité rural ba ñoo def nangam bëgg noonu def ci suñu loxo bàyyi Mor Mbay xam nga Mor Mbay doomi sëñ Bass mu ne ko mu daal di nangu téléphone ba daal ne ko Ibra du noonu de sa baay daal liggéeyal waajoo ba xam ngërëm bëri gob diw buñ teg ci tund nag la bu ngeen tegee seen loxo dana dem bu ngeen tegee seen loxo dana dem daal di ko ros ca suba sa lañ ma jox kayit yi ma war lijjanti yëpp ki ma war lijjanti maa ngi ca Kaolack xamaguma nu mel xawma luy jikkoom waaye ban àggee benn bari ban groupe ñun ñëpp ku war a am passeport ñoo lay dugal ci biir lijjanti passeport bi jox la waaw wéyal ma kon ba kayit yi lépp mat wax seen def li ñu war a def lépp ma dikk daal di koy nettali sëñ bi ne ko ah yàlla dogal na mel na ne yoon wi day mi ngi jub tàgg naa gone yi ba am na ne nangul nañ ma ko samay ñi nga xam ne ñooy samay genn waay li nangul nañ ma ko kon man soobu naate du ma dëpp mu ne ma kon da nga dem ak jàmm ñëw ak jàmm waaye la ma waxoon lu ko gën a fa waxoon loola gis naa ko ci dem naa ba ñëw 300.000 yi nga xam ne ñoom lañ ma jox gis l'argent du Porsche kere bay wàcce Ndakaaru gis na juróom benn fukki dërëm yoo xam ne xaalisu Màkka la mënu ma ko jaay ma def ko souvenir kon kuy liggéeyal ku baax ñoo am pay ñoom ñoo am pay waaw ku doon wax son yi bu day taxawaalu soo yi bu dafay bàyyi njobootam gi soo yi bu njobootam gi nangam ku ñëw ci kër gi tey doo ko wax de njoboot gi am nañ jom li ma leen di wax nag man sëñ bi rek la bëgg sëñ bi rek laa gëm su ma sañoon it képp ku mu jur foo mën a dem dañuy roy ci waaye doo roy ci kenn
te am naa ci yaakaar ne foofee ñu nekk ca Fuuta it ay jëwriñ liñ fa waaye kenn jiituwu leen kon yàlla ni yàlla sàmm yàlla ni yàlla taxaw sëñ Cheikh Mbacke Ndiaye mi deselu ma dara léppam jox na ma ko loo wax mu ne foo teew amatuma fa kàddu sama lépp a ngi ci yow doy nga ma ci biir doy nga ma ci biti kon kooku mënoo ko def nan dara nga ko mënalut moo tax keroog ba sëñ Bassirou Ndiaye wàcceeb liggéey mu toog ci kaw lal ba maa ko jox loxo ne ko jébal naa sama bopp ñoom ñëpp sëñ Mountakha lañ yaakaar waaye du tee nag cër bi ko suñu borom jox nga jox kooko lu may wàññi man ba ma xëyee ba fi ne ci ndigalam laa nekk ci ndigalam waaye fi mu ne doomi Mbacke yu bari ñëw nañ fi doomi sëñ Mourtala Mbacke ñëw na fi doomi sëñ Moussa mi ngi jiite néew yi la karam xam ne ko faatu moo lay jiite ñëw na fi ah te doom ndawul sëñ Mountakha ñëwagul kon moom la sëñ Mor di woote nii. moom mu doon Karam Mbacke sëñ Moussa Bassirou moom la fi yebal leen muy ñëw. waaw kon loolu xam nga ne du lu ndaw kon sëñ Ndiaye Baye Bada santoon nan démb noo ngi gën a santaat tey bu baax a baax te di leen sant bu baax jëmm ji am na ñoom daan àndal di fi ñëw muy sëñ ñëng ñoom ñëpp mew yii lañ dëkk xam naa nii mu ñëwee bu ngoonee ni la gone yi di ñëwee kenn du des ñëpp fii la ñuy dal waaye yàlla seen baax rek kon ma bëgg nag yéen ñi nga xam ne yéenee sama njaboot ngeen yaatal te ñemee boot te rogani te xam ne kat nit ñi moom kenn leelu leen suukar fu ñu gis lu baax foofa doo nga leen jëm fu ñu gisoo ko yaatu foofa doo nga leen ñuy jëm kon ngeen bokk góorgóorlu na danu sëñ bi te bañ a arrière rek bu loolu weesoo ba tey ñi ngi sant yi soxna yi wax dëgg yàlla lépp loo xam ne xew la naa ko xew ci kër gi dañuy bàyyi seen lépp ñëw ànd koog man njaayante toog ak yekk ni mu méttee noonu ban fi ñëwee ba fii na toog jugun waaye ña ngi ci sawara wa rek ñooñu ñu jar a gërëm lañ ñii nga xam ne ñoo jógee Touba yi di soxna it ñi ngi leen di sant bu baax te di leen ñaanal sama borom guddal seenu fan ànd lëgël sëñ Touba dong nag lañ ñu boolee ànd lëgël sëñ Touba waaw du dara ànd lëgël sëñ Touba rek kon nan bokk góorgóorlu ci loolu sant naa ñëpp gërëm naa ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu